namm gi ma namm Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bu doonu feer mi ngi passé sama xol bi. la ilaha illallah. mi ngi ñaas sama yaram bi. waaw léegi mu wax ne wal xubbu yóbbu nii nii maanaam cofeel gi mujj na def feebar ci sama jëm. ndax bëgg naa dem gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax njëlbeen gi boobu daana gis yonte waaye du doon toujours xam nga. waaw moo tax cofeel gi rëy lool am na fa bayit yu mu fa def yoo xam ni. moom daa bëgg di ko gis bis bu set. waaw loolu moo doon itam loolu nag mujj na ko am ca mujj ga danañ ci ñëw. waaye diirub nag mu nekk ci géej gi ba ni mu demee gànnaar. wax yi mu fi wax. waxi cofeel yu kawe la. am na foo xam day wax ne. lahu alayya hadaya si'ri naafilatan li wajhi rabbi bi xubbin qad baral kabida. maanaam yonente bi dama ko ameel borob tagg ko. maanaam tagg yonente bi moom da ko defoon bor. maanaam si juróom-benn weer yi da koy tagg juróom-benn weer yi ci des mu di koy muy julli ci moom. loolu nag la wax ne dama ko booleeg cofeel goo xam ni. day yatt sama xol bi ak sama res wi. googu cofeel xam nga gu xoromu la. googu bëgg jeex tàkk de. waaw bëgg goo xam ne moom maanaam nekkul ci xol bi kese waaye day bëtt xol bi da koy yatt da koy ñaas mel ne sawara ci moom. macha allah foofu it nag wax na fa wax yu rëy rëy. wax ne ala junnati dunya wa uxra wa jannati. ala man nahaari saara min xubbihi layla. maanaam yonte bi nga xam ne mooy aljana ci man. aljana la ci man. bànneex bi ma yëg ci bëgg ko. ne la mu waroo bànneexu dugg àjjana. nee na kookee nag la ñaan yàlla def ci moom salaatu salaamu. nga xam ne nee na mujj na. bëccëg yi mel ne guddi ci man. ngir lënd maay. ak ngir cofeel gu tar. ak wax yu kawe kawe yoo xam ne wax na ko foofee. walis tajabta. wali taquudu maaliyan tajabta. qad qultali maa rumtu aama aysasin kama uhibbu rabbi aama daksasin la ma doon sàkku ca aysasin 1311 jama la waxoon nga xam ne ci la njëkk a gisee yonante bi waxoon ko ne ko dama la bëgg gën a jege ba gën a jege gaañi dana ko loolee ma doon sàkku tey ji na ma ko bëgg woon defal nga ma ko da caa teg nag ne daama rasulullahi nusba ayni maanaam yonante bi sama bët bii day janloo moom waxtu wu ne fu ma janloo rek fu ma wëlbatu rek moom lay gis ci allahu akbar wax ne mu jot na luñ ko wax mu ne ma laaj ko rasulullah allahu akbar waaw Cheikh Ba mais ca gànnaar net li Mouhamad Abdul Wulu Salik sëñ Issa mi nga fi kii moo ma ko net li moom foofu doon jànge wax ne Cheikh Ba wax na net li na leen maanaam dafa mujj jëmmi Sëñ Tuubaa ruuxu Sëñ Tuubaa ak ruuxu yonante bi lëkkaloo goo xam ne mëne su ko wax si daa xamante su da ko tudde siddatu imtisaaji ruuxihi bi ruuxi rasulillah nga xam ne lépp lu ñuy nett li fi kanamam lu xewoon ci yonante bi day xewaat ci moom allahu akbar fi ne mas nañu jàng ci jàkka ji bu mu wax ne wan fajaral maa un namir min yadi di takarrumi ndox mi nga xam ne dafa balloon ci loxo yonante bi jànkat bi accès ci wan fajaral maa un namir mi yeddi si tekkaru mi ñu gis ndox di balle ci loxo yi Sëñ Tuubaa waa jàkk jëpp gis ko Cheikh Ba moom da wax ne Wuldu Salik moom ne dañu faa dem di ko laaj ne ko xam nañ ni ndox mi doon balle ci yonante bi loxo yonante bi xam nañ ko waaye nag naka la mën a demee mu yëkkati loo xam ne leen wax ne nii la doon def fii la doon jóge ñu gis ndox mi sotti nga xam ne moom dafa mujjoon ci alalladi bayni wa baynahu tasal maanaam yonante bi da ko defal digganteem ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam jokkaloo xam nga nit yàlla yi wusool lañ daa wax ak wasal ittisaal nag ci Sëñ Tuubaa lañ koy déggee alalladi bayni wa baynahu tasal bilan fisaalin yaa najiya man wasal